bu demee ba yegg ci ñi nu yaakaaree diine tuddee leeni imam ñoo daw topp ay niti àddina ay politiciens jaral leen tëj seeni jàkk faat waxtu tisbaar faat waxtu takkusaan faat waxtu timis faat waxtu gée amaat audace toog di ko nettali ci àddina bi yëpp naan def nañ ko ki waroon a delloo nit ñi ci moytu faat waxtu julli ak li ci ne ci ay bakkaar nga bàyyi ka fa yow tegele ñeenti waxtu te imam baa koy nettalil boppam kat imam ba nee na ministre ba Amadou ñun dey ay imam lañu ñun ñëpp waaye tey jii ñun ñëpp a tëj suñuy jàkk ndax yaa woote julli wuñ tisbaar julli wuñu tàkkusaan mooy nettali de julli wuñu timis julli wuñu gée ndax yaa woote sans gêne loolu bu dul màndarga axiru zaman luy màndarga axiru zaman man wax naa bu la yàlla suturaalee nga def mooy yàlla gu ni toll mooy nga faat waxtu julli bàkkaar boobu ko xam na mu toll ca yàlla faat waxtu julli moom mu ne ko ñun tisbaar sa ak tàkkusaan sa ak timis sa ak géega taluñu ko ndax yaanu woo mooy ña waroon a xëcc nit ña ca diine ñoo te jàkka ya daw topp politiciens ya leen di jox ay nag ak i xaalis ndax loolu jar na ko nee na ko tam xarit gaa ngi nii di ñëw te ñetti téeméeri nag ak xaw ma ñaata la ñu daan jox ñu koy séddoo ay waay mbokk yi luy nag ñoom ëpp nañ nag te wallaahi la mu leen di jox bu ñu toogoon rek te dal te doylu danañ leen fekk fa ñu nekk jox leen ko parce que seen wërsëg la lu tax nga ñaaw ci goree di waaye nit bu dara ñëwee ci loxoom mu lekk mu rees wërsëgam benn mu gore ba jot ci mbaa mu goree di jot ci rek waaw kooku ëllëg bu naan nit moytu leen faat waxtu julli fan la koy teg bis bu amee te mu waaraate ci julli ak faat waxtu julli ak bàkkaar bi ci nekk yàlla sutural la nga def ko xëy na ñu bare xamuñu ko ñu dëpp la caméra nga nettalil ko àddina yépp ne maa ko def man wax naa looloo gën a garaaw sax jëf ci parce que loolu maa tey lay teg wa kasura minkum tafritu mu ne ay waay càggante gi ëpp na de loolu romb na càggante wa taariku awqaatin li xidmati cheikh ka aabidi asnaamin bi xeyri mira te xaj Malik bi ñu ko laajee taalibi buy liggéeyal sëriñam ba waxtu julli jot ndax mën naa dem wala mënul dem mu ne li ma xam tu wér mooy sëriñ bi tax ñuy wax sëriñ nga di ko liggéeyal ba waxtu julli jot nee na te bàyyi woo ko julli ji continue di liggéey ab xërëm nga yor yorotoob sëriñ yow la ngay def jaamu xërëm la tudd léegi waaw boo ko defee ci nitu àddina koo xam ne wutul dara de lu dul am ndomba tànk dong lay wut te ci yow la koy wutee yow mu ne fa nasitumul maab wal masir fàtte ngeen ne sax di ngeen dellu ci yàlla nee na wa asatumul adaba bayna yadiyillah ngeen ñàkke teggin yàlla waaw ngeen ñàkke teggin sunu borom nga def ba noppi mel ni dara xewul te li garaaw mooy ñàkk gi ngay ñàkk yëg ne defoo dara looloo garaaw gis nga nit bàkkaar bu mu mën a def ci àddina lu bàkkaar bi rëy rëy su yégee ne def na bàkkaar ba mu jaral ko tuub rek rafetal njort ci moom waaye nit bu defee bàkkaar lu bàkkaar ba woyof mu xeeb ko mbaa mu bañ ko yëgal yaramam tiital ci moom ndax bàkkaar du tuuti mukk ci àddina wastasgartum dunubakum xatta ka annaha dubaabun yasxutu ala al ant wa yatiru nee na ngeen woyofal bàkkaar ba mu mel ni nga toog di waxtaan rek benn weñ naaw dal ci sa bakkan nga dàq ko mu naawaat wa shakawtum min az-zamani wa innahu la yashtaki minkum nee na te fu ngeen toll di xas jamono nan jamono koy yàqu na léegi kay li xew kenn xamatutul àddina yàqu na mu ne te yéen a yées jamono kat waaw kuy def lii kii war naa kaas jamono ku mën a def bàkkaar bu toll nii war naa taxawati fenn naan jamono bi kay léegi dara baaxatu musiba am na te mu ne ni ngeen di xasee jamono noonu la leen jamono di xasee da ngeen ko dul dégg wa innahu la yashtaki minkum jamono ngi tawat yàlla naan ko génération bu nekk dund na ma waaye bu yéesee nii musta am te jamono wax dëgg
jamono wax dëgg ndax moom soppikuwul de fi jant daan fenkee ba léegi fa lay fenke fi muy sowee ba léegi fa lay sowee depuis ko yàlla bind ba léegi asamaan bi nu daan tiim ba léegi moo ñu tiim suuf sa nu daan dox ba tey moom la ñuy dox ngelaw la nu daan upp ba léegi moo nuy upp dara soppikuwul ci jamono guddi guddi la ba tey bëccëg bëccëg la ba tey nit a soppeeku mu ne yéen a ngi sikkal jamono nit da wax daa soppeeku non jamono nee na yéen a ko jaaxal waaw wal laylu wa nahaaru laa yataxayyaraan nee na guddeeg bëccëg musul soppeeku musul leen a toog ba guddi mu walbati ko nekk bëccëg te ñun fii gis nañ fi nit ñuy woote gor lañu ba digg bëccëg ñu xëy na goree di nañ am na fi ba tey ñaata yoon nga dégg ñu ne diw jaay na ngorom te et encore sax ku ñu yaakaaree diine yaakaaree la jikko yu baax boo defee nii mooy bëccëg nga woon ba yàgg rek nga nekk guddi mooy parce que jàppoon nañ ne sa diine jaral na la lu bare sa ngor ak sa dignité ak sa jikko nga xëy alali àddina tax ak nituk àddina nga faat waxtu julli yàlla yépp parce que di woo soxla yow boo doon bëccëg nekk nga guddi madame boo doon leer léegi lëndëm nga moo tax nee na jamono wax dëgg walakinakum ahla taxyir yéen rek a soppeeku règle yi yàlla tëraloon yépp ngeen sànni ko fële nekk ci li leen neex moo tax ma gëm ne boo toppee bu ci biir wallahi ñooñu def loolu boo ko toppoon bu ci biir du ñu ay imaam yu nu tànn bi nu leen di fal dañuy donn imaama ñenn ñi forcé imaama ga mënuñoo fekk ay nit ñoo xam ne du diine du jikko ju baax du xam-xam du valeur du dara ngeen jël ko ne ñëpp unanimité d'accord nañ ci kiy jiite leen en général dérive yu mel nii ñoo koy def imaam du aju ci tariqa du aji ci aw askan du aji ci ay at ak doylu la ak xam-xam nee na wa illaa bu amul fii dong lay mujj bis bu leen niti àddina yi soxlaa ñoom ñu war leen dem ci ñoom baleen ak yàlla ñaata yoon ngeen xotti orma sharia loolu xotti orma sharia la mooy wax ji fang faat naa nangami waxtu julli parce que ministre bee ma soxla loolu xotti xorma sharia la mooy julli diisul wooteeb yàlla diisul waaye wooteeb doomu aadama bu yor ay nag ak alal ju bare diis na loolu romb na xotti xorma sharia nee na conséquences yi muy jur day mujj nag wa saara sagirukum laa yuwaqiru alkabir wala kabirukum yarhamu sagir nee na ñu mujj ndaw ñu dootuñu respecté mag ñi dootuñu yërëm xale yi waaw nee na loolu lay mujj jur nee na xale yi itam dootuñu amati orma ci mag ñi parce que ku ormaalul yàlla nu la nit di ormaale nee na ñoom itam dootuñu yërëmati ndaw ñi loo jekku ndaw mën ko ko yan ko te loolu mooy conséquence su dund yërmande jeex ak wegeel ak respect jeex nee na loolu nag ay conséquences la cause bi mi ngi ci la nu def yàlla bu nu réglé wul loola lii du réglé nee na fa kayfa tudayicuuna xuquq allah wa tashtagiluuna bi ma laysa min ad-diin nee na lan moo tax ngeen occupé seen bopp ci loo xam ne daraay diine nekku ci ba ngeen fàtte àqu yàlla nee na loolu musiba la wa kayfa tanzuruuna az-zaalimiina ala al-mazlumiin nee na nan ngeen mën a fekkee ay tooñkat yu fang ba xam ne ñii ay tooñkat lañu nee na ngeen jox leen loxoom ndimbal ci kaw ñi niy tooñ moo tax xaw ma bàkkaar bu gën a rëy bàkkaar bu mel noonu wa kayfa turduuna annaasa bi aqwaalikum wa tusqituuna rabbal alamin nee na yéen a ngi wax di ci wut ngërëmu diw mii ngir mu kontaan ci yéen nee na boobu jamono yàlla jéppi na la parce que ku bàyyi tisbaar julli woo ko bàyyi tàkkusaan bàyyi timis bàyyi géeye ñëw di tagg ministre bi yàlla jéppi na la mais li nga koy fësalal ministre bi da nga bëgg mu kontaan ci yow nga naan ko tëj naa sama jàkka julliwuma tisbaar julliwuma tàkkusaan julliwuma timis julliwuma géeye yow loolu loo ci jublu lu dul moom mu xam ne yow am nga foo ko teg te wax na ko sax ne ko pour nga xam fi nga toll ci ñun boobu jamono nga koy bégloo yàlla jéppi na la yow ndax loolu àddina jar na ko ay bu ñu daloon te tey wallahi dana leen ko jox parce que seen wërsëg la te duñ ci ñaaw seen ngor du yàqu seen diine du yàqu nee na nuur ngeen ci àddina ëpp na de nee na ngeen mujj seen bakkan yépp toroxal ngeen ko
ngir sàkku koomum àddina rek koomum àddina tax nga toroxalee noonu sa bopp nee na mu mujj nag wax yu ñàkk solo moo lay duufalal mais waxu yàlla dootul saf ci sa dënn waaw waxu yàlla dootul saf mukk ci sa dënn wa sara anfusukum tartahu inda samaa'il ghina wa aqwalil jahilin wa tamutu inda samaa'il haqq wal kitaabil mubin nee na sa xol bi dee na bëggatul dégg dëgg bëggatul déglu sax alquran wa tabaatumul hawa wa xutuwaati shaytaan al-la'iin nee na léegi nag nekkatu leen ci yoon yéen a ngi ci ñallu seytaane ñall seytaane du am yoon parce que yoon lu juba koy am ak fu am fu mu jëm seytaane amul fu mu jëm moo tax la mu yor ñall la du aw yoon nee na bu ñu leen woowee ci sunna woo leen ci yoonu yàlla ngeen lànk joxe ngant te bu ñu leen woowee ci àddina ngeen wuyu ji koo xam ni munoo fexe ba gis ko ci woote bi yàlla xayaala salaa xayaala falaa lay léegi mag laa nangam la yàlla ba génn ci waaye bis bu cérémonie bu ab ministre di nekk wala député wala président day teew ak lu mën a jàpp nee na weccee nañu àddina yàlla te man baa nuuran bi dujaa fa sa yandamu maam Sëriñ Tuubaa nee na woon ku jaay sa leer jëndee lëndëm di nga réccu de te jaay leer jëndee lëndëm mooy lii nag yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu yàlla sàmmal sunu pas-pas yàlla ñu yàlla aaral boppam